Semeriam hari ini, jago di Senegal, tongkat menjadi noga sekecil di urusan di kita di ujung dari tim yang dijenai, ucapan dijenai, ijiri di yang golden go maktare fan nuji kala. Hanya non kitir go halama, elasya baba gai sini bokar nyonggo, masa buku majau gai diki peramalin gen, kumbia niko elasya baba malari, si Semeriam. Lady Senegal fofure di di teddo gal elage baba mal tanu tanu Moussa Boukari yeri edi Youssou Sambay ten ko xanda ci Semeriam legi war nga meuna wote wo wa bala ñi wo ñooñu xam nga bes bu nek day am ñu ci and deug la am nañ ñu leen tuddé ci bes bi ne waaw dinañu ñew ci ñom mudi marraine yi ak parrain yi waaw ñu way dañu am ay sponsor yo xamne ñoo ñu jappalé pour bes bi meuna taxaw. Je veux remercier la RTS, remercier toute la presse, toutes les chaînes pour couvrir l'événement, le 38e anniversaire du Don de l'Aignol. Je suis un peu plus tard. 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 Je jamma hande o ko jambalim tetedo e jammaaji ande jido hande e kadi naddami wi'e Mamadou Saydou hande Mamadou Saydou na jiata Madina Gounas ko ngone hande o mo noti jamma hande o Mamadou Saydou hande holi yana ma jamma hande o non sana welda direct do heddande bandiraay fotne fadi baba mal rek pour yimbe wa welude jammo min yam ko Madina Gounas ko concert o rek tagani kam gi maddo gila Madina Gounas ar tawtirede dum do kadi ono baba mal fulbe fof ko weltade rek ha joni yimbe garbe be kadi bismillah mabbe kadi yo ala ruken wawde fudarade bismillahir rahmanir rahim jekirde alhamdulillahi rabbil alamin ey mama saidu machallah e hala ma yontama hande en ji hande fulbe notimo anniversaire baba anniversaire dande lañol 38 ans hande holno jiddo 38 ans non dogam mom ne yirani mom alhamdulillah yimbe ben nada tebe gasnani nadud kadi do mo damini mom 16 di mom après madum hew inshallah ne damina ma wel kedi do ko baba baba mom dande leñol mom ma ful fof ma nor inshallah e ajara mama seydou machallah hala ma yontama kedi yo lokin ka tewo sa ha mo wuri hay badal fete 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 ha hewa vraiment dana jaram no fewi hala ma yontama jamire e mon bandamen may lay ko loko way Jangan lupa like,
Recette, caoulot de naissance,
Masyaallah ujar kami jubal wayara di debel bacaan mari-mari tadi bicara tadi semiji maben beto masyaallah bila kau siapa ego wanda Yeah.
La voix de tout un peuple. Sous vos applaudissements, nous allons voir les chocolats. Nous premier, s'il vous plaît. Tu n'as pas de monsieur son excellence, monsieur le président Macky Sall. Bonne année, le président Macky Sall, le fils, s'il vous plaît. Avec Chitouga, le gouverneur du Sénégal, pour que j'aie le Chitouga, c'est un gros. Thank you.
Télévision nationale RTS kon nak rew mi lañu waxal billahi wallahi tallahi li nga def kumu doyo exemple dara do la def joge nga fi andak ay jaraaf ay ndey yi rew ñew bo ko do té dali ko la digënté lebu gi ak subbal la bi dem so arté mayo ko wel ko e haal ko ene jidi yom ene jidi baa Sénégal ni rek lañ ko bëgg ño bokk ndey ño bokk baay yaakar naaj aduna bi yeexugo inshallah rabbi te ñun ñoy dekkando ci biir rew mi dañu wara and bolo nek ben ci baloy nak ak yebbu yi dañu joxe exemple ko la rek gi gëna yaatu ba dem ci digënté hal pulaari ak sérëri dinañ ci ñew ci kanam tuti wante sérëri doom na yu jolaay na kon nak fi lu ñaaw xebi dañu andalo ñu bokk day ñu bokk bay ñu liggey rew ñu waaw set ci suñu njit yi nga xamni dañu am yeen jël Sénégal exemple bi mu doon exemple bi mu nekk exemple bi nga xamni bi aduna bi yépp dañu jël seen ni bëtt seeni nopp yépp nak ñi dekk ci rew mi ñu tuddé Sénégal loolu nak ñun Sénégal yi dañ ko wara mérité bu baax ba Inshallah rabbi ci concert bi yépp première partie bi acoustique deuxième partie bi dama am ay parrain ak ay marrain yo xamé dama len tental way ci ginaaw lay ñu ko ko bëgg déglu di nga tok ba ma yegg fofu inshallah rabbi jërëjëf jaarat li def ci waxtaan bi ah sama mbokk wolof yi sérel bambari jolay nabi soniki basari ngeen may mom wax ko ci plan ndax mom la namp badara bi fodde
djimmi ko pastor todo wonni pullo fof yo won kelle mum domina ngi ngile ay ndaro den fobbe den koyene fobbe den koyene Siapa Thank you.
Hey, you're
Tabane Abdou Camara Abdourahman Diallo bandirabe sikilabe musibe tedube e woba radio television tele foute kumbaji do ene di men senegal wuro lamo golta dakar ande noti hande wodo jamo anniversaire tan den leñol ene ku tude bal men debbo woni aji gaajo debbo ciubollo yeri mawirante bele bacani bala maji tanum jaltabe kon kono mo jia e marambe bammal subimo e rewbe wadebe maranbe kon kono horma ko homaren aji min tanmi min juri mam Assalamu alaikum ya welsonama mi salmini kali television e kala jebo kala bidu pulo salminama juraama welsonama kadi ay ko non aji mi beltanima ma sha Allah aji hande babu ma subade ma nanu dema anniversaire 38 ans dans le ñoon and hol melama kamda hande ay ya ablay mbade hebi hen melama beldo mo alaato haadi won non ko wayno baba mal hande to noy pulagu vraiment minen min beltoto hen ha ganduda so taw yo wi kam aji gaajo mi waddi may maren he Umar Wad yaadi hen wadde mi yettanmo 38e anniversaire mako hamin nyaagonoma Allah juude balde e mojjina battane min baawa yobde mo min gala so wana baba parce que partout dans le monde to njaada fof baba ne anda parce que holko wadi dum don pular mo o yettini ha ton wadde so taw o noddi jamma surtout jamma ciubalagu o teddini ni kadi ciubalagu dum don wona hunde fawnu famnude min ngari min garde delegation amen vraiment ibe ne tiagal ha min jettabe ko wayna ay Halima Wad kambe fof machallah be ngari fulbe amen torobe amen sebbe amen ah lawbe amen kambe fof be ngari machallah ha min jettabe kono non elage baba baydi mal so Allah min nyagontoma Allah juude balde mojjude battane won non vraiment won ko wadi e leñol gol min baawa yobde ma Seydi Diaw so Allah dum non ko aji gaajo la lumière ko biyen mi ko tan mi salmini kadi Massou Seck mo ganduda diine gawlo kanko ne yo ngurnam mo ko jout ngurnam mo ko ne wadi nafore so ba mal dari mo yeso yimi o daro tiagalo yo wallahi dum ene welamin dum non o weltanama no feewi no feewi ay bandirabe sikila musibe tiedjube do e grand théâtre mi won hande ko ba mal noddi ko daane lañol noddi ko fulbe noddi ande ko jamma e jammaaji kadi o do jamma ko jamma limtete do jammaaji kadi bima jaram yalla jaram walla ko kadi wodde fete fete am tan kewdi amin kadi ma sha Allah kadi hala ma yontama amin ya rabbi alamin jaram amin mi weltani mama Seydi Diaw toni ko sekil mako hore mako wi Alimatu Cheikh Nawat kanyum ne ko jammo addi dum en takki sekil mum be yum mum wi aji gaju kadi mi yon jamma hande ko jamma e jamaaji jamma hande o mo limte jamaaji kadi ma sha Allah kadi Alimatu Cheikh Nawat hande holno jirdo hande jamma hande Ablayam no badda Seydi Diaw jammo ko weltare tan doftude la grande diva aji gaajo hande ko jamma subalwe jamma pedde budal star jamba aji gaajo dey sansa be njonta min kaftor min gummo min ko kambe min jogi vraiment min belte jamma ko min ngari yonnodo dum amin ngari dardade makko jammo ha jofa kala ko wadi amin dewi tiagal makko kala ko welimo kadi ko dum weli amen kala ko yidi ko dum watte kay Seydi Diaw merci beaucoup eh ko non a joni wi ko non a jaraama den ma sha Allah haala ma yontaama ko non jaraama